fi ngeen koy déglo ci émission ban jaxlé tay ji ni 8 mai 2013 serigne ñi ngi sunu ben mbokk gambien lañ fi waxtanal Mor Cissé mom mo gis serigne Touba ci ñaari gënt am yobante bu ko serigne bi jox batalé ko pour mu pour njabotam talibé yi ak julit yi alors koku moy mo sét xamul da nga ci panel bi am nañu ci am ay laaj wala amul kenn ku am ay laaj yo bëgg laaj Mor Cissé day bala serigne Mor bi mbir mi amé ak légui est-ce que djém nga ci contacter radio yi nek Sénégal wala télévision yi waaw lolu bima amé na 11 mars ci sino lolu xew ndax Saint Germain bim ñim ci ndaka waxat di taay reuy bari wo nañ ma fi ñu lijeenti fi ba xam seen numéro dara ñu xosi da online te Italy ñom jot biñ ci xama fan lañ ko déggé waaw ci lañ jël ci lañ laacc sama Skype name lañ ko ñu waal ma seen bop bima ko ko woé té bo ma la jëm sa ci jëmbi bima fa joggé mu dal mo wax ci lañ mo waat mo yeneen ñetti oustaz ñu won ma na seen arrest ba leeru dañu dañ bëgg mo def ci ak ñom waxtaan pour ñu mën ko arrester pour auditeur yi mën té jox ci la fa defal ñom conférence bu ma sëkk waxtaan ta ñom ñu arrester ko nak dawal waaw man na bo la ci gëjë xam dara la bo lolu passé la radio lampe fall bi ne Dakar ki nga xamne mo jité radio ba boole nañ ma faak mom koko yit wo joxe fa numéro na ko mo wo ko iskule na ko wax ci yépp mu déggal bopam mu ne ma li wote sa radio ba man dana ko da gaay ast ko suba ni ka aljuma damay dem Touba bisa alar bala mu ne ma bisa ni ka aljuma damay dem Touba suma ko def fi ñu balé ko suma ko démé tégal ko xolé sopi téw ñaari radio la ci dafa jokkol bima ba ca tege sale wet ci bopam ñomit woot joxe nañ fi seen numéro fa ma woote fi ñomit ñu arresté ko waaw ba ca tege radio maam jaara di ne New York mo ma lay ci bopam momit woo na ma fi bim ca jote arresté ko ba moom dawal na ko fofa sax ñaari yoon ci li ma dégg waaw imam xam ne moo toogal mouride fii ci New York di imaami New York bi di Diop waxtaan naa ci ak moom ba la xewee mu rafetlu ko moomit be waaw yàlla dimbale na ma it taala bi si seen jokkalante waxtaan nañ ci ba rocki kalifa bi ci boppam jot ci Touba moomit joxe sa numéroom ne naa ko woo ba ma woo naa ko fa waxtaan ci ak moom moomit mu rafetlu ko lool waaw kon nag sama liggéey rek laa ci xam mooy di ko wax nit ñi di ko dégg leneen nag bëgguma ko ci lama ca bëgg mooy la nit ñi dégg wax ji rek te jëfee wax ji xam li wax ji di jëriñ di ko jëfee su rawatina borom xam-xam yi nag ndax mbir bu jogee ñu am xam-xam ñoo ci mën a xee nit ñi dañ koy def rek na ca yàlla tax du leneen man sama la ma waxoon rek moo ci ne wax ji fi mu jaar bu ko nit ñi xool nañ xool njëriñal wax ji ñu wax ci li cee jëriñ nit ñi ndax tey bëree na ñoo xam ne tey rajo yooyu ma ci jokkool am na ci ñeneen ñu ma ca jokkoot ca suufu rajo ba dañ ma wax ne waa ji dee ñi fi nekk kenn weddiwu ko waaye fa bëri ñum laal te bëri na ñum arrangé wu moo tax mënuñ koy dawal lala man wax ju ma métti woon la ba ma ca jotee dama xam ne tey képp ku toog foofu tey di wax waxi Serigne Touba ku dégg ba cëf tuddee rajo ba rajo Serigne Touba waxi Serigne Touba jënn waruñee xool fi wax ji jaar nañ xool li njëriñal wax ji ak lam bind sa téeréem ya wax nañ ma ne di daf ko bind bappi bis bu ne oustaz yaa ngay wax la ci liñ fi bindoon bappi te ca junnee xaat te gannaaw moom lañ fekkataane ba tey lu fi sëñ bi bind teg fi muy njëriñal doomu aadama yëpp mu jaare na ko feneen mu ñëwaat ñëpp war ñu war cee mën a tatt ba ñëpp jëriñu ci kon ku ne war na cee wax lu xam-xam te yàlla tax man loolu lay ñaan buñ xool Samba Boy gi ma doon ak fi wax ji jaar ak fi ma jógee looloo bu ko kenn concentré loolo sëñ bi ko def moom moo ko xam man xawma ko du sama mbaax du sama ngën fi loolu lay ñaan ci ñëpp ak taale bi nga xam ne tey ñu ngi koy dégg ku ne loo ci jot man nga cee jotale sa morom
ndax wax ni ku ci xol gis sa bopp du waxul ci képp koo xam ne nag samp nga sa kaara mën ngay wax lan ca bëgg, ku samp sa kër war ngay mën a wax lan ca bëgg. Sëñ bi moo samp b yoonam, moo xam lim lalee yoonam, sëñ na koy wax fu mu toll. Sëñ ne tan na ko ko neexit mu jaarale ko fa na ko jëlal ma ko, bind na fi bafi, waaye nag téere yi dañ ko war a jàngale. Waaw, ni téere yi dañ ko war a jàngale ñu xam ko. Waaw, buñ ne bind ma tey oustaas yi bëri bi ma ci joxoo ñoom looy ah lii wax tey bind ma ko ci masaale ko jënaan. Waaye nag tey buñ ko jàngalewut taalib ñi duñ ko xam. Ndax bis bu ne ñu ngay jàngale fara tey ndax fu fa tey julli fara kate lii fara tey la luñ fi bind ay at yi suñ fi bind bafi la ñu oustaas yi di si jàngale nit ñi di ko jëriñoo. Ku ne dem na daara bu leen ñeexoon tey ñu tekk ko fa tey nag ku bëgg ku ko bëgg a xam dem daara lu tax deful noonu. Fappaamal lu ma ci ñëw rek mooy nit ñi jot ci te jëriñu ci. Loolu laa ci ñaanoon suñ borom, loolu la ma ci borom sant, loolu laa cee ñaan fu ma toll te loolu laay def fu ma toll. Ku ma ci mën a jàppale ci boor boobu wasalaam. Ku ci xam ne ngëm lay def te yàlla tax. Ndax mbir mi yàlla rek moo tax sëñ bi santaane ko. Ndax ba ci bi bigg ni ni waxam la ma njëkk a wax mooy looy def na yàlla tax. Mu jee ku la gëm baax na ku la gëmut ba tey. Kon ñaari baat yooyu rek man moom laay dundee fu ma toll. Dama xam ne mbir mi seeta moo ku ma ci xam bëgguma ko ci sax. Ndax man li may def yàlla tax luñ ma sant la mën naa tee jaaree ba kere ñu may sul. Li ma bëgg nag mooy bis bu ma dee jàkkarleeg moom ko sant bu ma soo sàmbaa booy li ma la waxoon ndax jottali ko ngoo ko ba ay samay taalibe jot ci la ma bu waa la ma bëgg mooy yëkkati sama loxo nag def naa ko. Ñu dee gëm yoo xam ñu si du gëm nag yoo xam. Bu boobaa li ma bëgg a sol la ak jëmmi doomu aadama yi ak taalibe yëpp seede mooy déggoo naa ko. Très bien. Xam naa si ma jëlul naka di waay ndax ndigal lu jógee ca moom jaa ci man ku laaju fa ca kennam ndigal. La ma ci war rek laay def. Waaw. Dëgg la. Am na respect ci doomu aadama yi ku ma ci laaj ma wax la ci la ma xam. Dëgg la. Wax ni lu am maana la ndaxte comme ci waxtaanu benn bés bu ma ko doon déglu ñu ne ni que teggiwul yoonu sharia te tamit tegluwul ak li nga xam ne Cheikh Ahmed Bamba daan naka digle ci jamonoom te nee nañ bind nañ ko ci téere yi. Kon ab fàttali la boo xam ne bu am solo te bépp nit boo xam ne sax ànd nga ak sa sago ànd ak sa xel war nga koo jëfandikoo. Damay tamit rafetlu moom ni mu waxee ak ni mu taxawee ndaxte ku toog ne sa bopp samba booy la fekk nga daaneel alxuraan nga wàcce alxuraan am na lu muy firnde ci sa woyof te nit nee na nit ku bëri lu bëri lu ñuy mandargaal ci nit mooy ab woyofam. Amoon na ñoo xam ne ñu ko doon xaw a dingat sax ci waxtaan wu njëkk wa naan kooku kan la lu mu jàng ak nu mu demee noonu. Waaye moom nam ko waxee ne njàngam soriwut foog naa lu mu gën a firnde mooy ab woyofam. Man nag rafetlu naa li mu wax loolu te am na ab déggin bu ma ci am boo xam ne ab fàttali la ndegam bés bu nekk dañuy toog di dégg ab nodd juróom-ñaari yoon ci bés bi. Di nu fàttali ñu war a def sunu wareef mooy jóg dem jàppe ba pare waajal waxtu wi taxawal waxtu wi taxawal salaat defar sàppe yi bu mu jub. Kon nag même ci biir julli bi imaam dafay taxaw ne jubal leen sàppe yi te loolu ñëpp xam nañ ni que borom bi nim ko nammee ñu jubal sàppe yi waaye terewul ci biir juma tamit ni dañ leen di wax jubal leen sàppe yi ñu toog di def lu leen neex. Kon nag sëñ Moor dama lay wax na nga am sa fulla ak sa fayda takk saw fit ndaxte nit yi ndegam dangay wax loo xam ne andu du seen kàddu ñoom. Am na ñu bari ñoo xam ne dañuy wax te amuñu déggin
ndegam du sen kaddu ñom di nga wax len lo li nga wax ni dina len nakari ndaxte dudul sen kaddu wala du nañ ko bëggona déggé won ñom te bari na ci lool ci ñi nga xamne dañuy wo wuyo yo no mourid wacce wallahi lo re la ci mëna wax
ci kaw li fim mo commencé ba je mujjantel ba te lima gëna jëm ci waji moy fepp lo xamne ni wax na mako ca yobantem ba bis yalla tay bi amul baat bu mu ci fat bu ma yow day melni tay la la mu ngi dara xew sante na ci yalla ci bor bo waw sante na ci yalla ci bor bo ndax bis bu ma yow day melni li legui la xew amul baat bo xamne faté na ko ci amul té na lay waxé té na may yëkëté loxom ci waat gi me waat nim koy waaté ak leppam amul dara lu mo ci ub ak laaj bi ak Abdul Majid laajol leg laaj na laaj bu am solo ndax tay yoonu mouride danaka boy gis do gis fenn fuñu bind dan na Serigne Touba dafa woté won tariqa wala da ko tuddé mouride man lolou bi xeyna biñ ci tontu boba da leerul won quoi leg damay laaj fofu ndax Serigne Touba dafa la waxna la sama yoonu mouride dafa laaj bi buñu yoni dafa la waxna la sama yoonu mouride bi wala sama tariqa bi ndax dafa tudd ñaar yoy tudd nu benn ci ñaar yoy mouride wala tariqa waxul sama yooni mouride bi limma wax moy njabotam gi nga xamné mom la jëlol bopam dafa ñu ci ñu ñatu ci ñi nga xamné ñoo fi def ay sotam lañu té li nga xamné mo la lay wonam la ma wax ba waxul yooni mouride bi man sama yoon liko lan lool la ma wax éla li nga dama wa li lan yoonam la ma wax li nga xamné mo laal sama yoon loola nak mom moy xamul lu min li laal sama yoon lool la ma wax moy képp ko xamné do julli do faraxé do jenné ataka do hor loola ya bokko ci sama yoon li laal yoonam nak mom moko xam waaw est ce allo allo ku ne téléphone bi allo wa salam alaykum allo wa modi man la babakar mang lay woni yo babakar na nga def way dieu sant alhamdullah bismillah lo bëgg la seigne mor wa xam nga man limay wax li nga xamne mom la genn man duma ci am ludul rek manam kum fekkon nga nek ci nga na alhamdullilah gëna soñu sa bop kum fekkon ne ko ci nga dal ci tege wat ci yoon waaw man barkati am ci limako teblo man teblu la ko avant teblu la ko ñaar yoon par émission danga bima ci tanga mal mi wax manam legui da bok ci damay bok ci message bi moy na talibi na ay domam na yoonu nak mom sun bi daf ne li fi yonenti bi wote da sun bo di joxoko lol la yexala kon legui yoonu l'islam rek mo fi nek te li waji wo mom l'islam di legui nak kep ko xamne da nga nekkon domam wala njabota dié dina xamanteni ni sama ay leral nako ci yalla don ci am ko ko fudut ci xamne mo ci yolam ko def te nga soñat sa bop bu fekke ni ci wax ak ni soñat sa bop ci li nga xamanteni ni mo la saway bop parce que ni soñi rek la soñi la ko gissa man gisuma ci ben problème bu lul soñi kum ci fekkon alhamdullilah kum ci fekkut nga tege wat ci mom mu wana yonam du sa rojo bi mo koy woné lolou mom xamna ba paré man da ñu ko gis moy soñé sagalam